topp maa ngi leen di bëgg a wax lu doy waar lool lu yéeme lu doy waar mbokk yi laay bëgg a wax képp ku nërta am sens lii may bëgg a wax moom doo ko dégg ku nar a ñàkk sens fii ma koy bëgg a waxe courant bi danaan kamaj sab télé fay bala ngay wuti internet bay dugg ci YouTube bay bind télévision Futurs Médias télé Futurs Médias fekk jàll naa moo tax ku am sens dëgg moom mooy jot ci lii ma leen di bëgg a wax parce que njariñ li foo ko takk wee juuf paase na ko mbokk yi képp ku am rab un rab la ñuy wax wala une rab wee juuf wala un shayatin du dëgg koo xam ne yàlla dafa def nga am rab ba mel ne Ablaye Diop bu RFM technicien dafa bëri rab wala nga am seytaane ba mel ni kii ndaw mooy waa ji sant ndaw te nekk fii ci télé bi nekk ci kii bi administration bi wala boog ab liggéey nekk ci yow ak njabar maanaam ñett yi daal benn bu nekk ci yow moo xam da ngaa am rab bu rab bu dëgër bopp am na rab yu wowle wee juuf am na rab yu wowle am na rab yoo xam ne da ngay sangoo suuru takk lu ne danga koy def am na rab yoo xam ne booy suuru sa kër sax sa waa koñ bu ñu yàkkamtee danañu indi seeni extincteur jàpp ne kër gi day tàkk am na ñoo xam ne bu ñuy suuru saxaar si di sël-sëli da ngay jàpp ne ab sébb la ñu taal rab yi ne këcc rek am na ñoo xam ne dañuy sang boo moo moytuwul quartier ba ñu dëkk dinañ fa créer dex te duñ ko yëg ak dex ndax mën a sangu rab bi ne këcc rek am na ñoo xam ne dañuy takk ba moo moytu seeni bët du feeñ rab wi ne këcc rek wala liggéey bi ne këcc rek wala saytaane si dëgër bopp dafa am ko agsi ñu jël ko ay ci kon ñi ngi leen di xaar incha allah bu ngeen agsi rek ñu mën a ànd ak yéen léegi nag ku am rab bu të saytaane su të ak njabar gu të wala cat lu të cat loo xam ne sangoo nga lu ne maanaam li nga sangoo sax bala nga ko sangoo cat li moo koy catu mu toj léegi defal lii may bëgg a wax wala boog nga am tëju bu yàgg mbokk yi musiba la mooy indi umu léeg-léeg da ngay dem ci médecin yi ñu ne la feebar sàngam kat boo ko amee bu yàggee ci yow mën na laa indil feebar sàngam te feebar ba mu lay indil mooy gën a bon léegi nag tëju bu yàgg mooy indi umu tëju nag garaaw na garaawul mën nga ko def quelque temps après mu daj mais umu moo garaaw umu boo ko defee koo àndal mu umu koo jox loxo nuyu ko mu umu koo waxtaanal mu umu baaxul tëju moom doo wàll kenn mais umu day wàlle waaw moo tax ndeysaan umu ak gaaf ñoo yem di nga dugg ci oto sax dugg ak koo xam ne dafa am gaaf ndeysaan musiba am mu laawaale la du dëgg gannaaw dogalub yàlla nag ngeen bàyyi ci xel bu ma kenn yóbbu waaw lépp nag ci dogalub yàlla lay amee mais dogali ci ay sabab lay amee sabab moom kenn mënu koo dindi wal xadiri li see joodu bil maram du dañ nee na wala sax nga am faru rab wala coro rab nee na dina dem te dootul ñëw mukk ci àddina nee na mbooleem li nekk ci yow ci lu bon ba gàllankoor la teelaa dund nee na lii may bëgg a wax boo ko defee gàllankoor boobu dana dem te dootul ñëwati mukk ci àddina lan ngay def wee juuf wutal 7 kilos yu dugub 7 kilos de mil juróom-ñaari kilos yi pepp leer naam pepp mooy dugub juróom-ñaari kilos yi pepp mooy 7 kilos de mil parce que ni ma déggee tubaab macha allah noonu laa déggee wolof waaw sama tubaab yi dafa élevé waaw tubaab yu fort laa dégg waaye noonu laa déggee wolof it baatu tubaab bu ñu la wax rek mën nañ la ko wax ci wolof moo tax léeg-léeg bu ma gisee émission yi nga xam dañ naan day bañ baatu wolof ma ne ñii de bu ma ci ñëwoon yaakaar naa maay doon champion d'Afrique wala champion du monde waaw ndax baatub tubaab moom mën nañoo wax waxtu la mu saxtu duñ ko jëfandikoo waaw léegi nag kon da ngay wut benn kilo juróom-ñaari kilo yu dugub mooy 7 kilos de mil léegi nag 7 jours nga koy jëfandikoo saa soo xëyee chaque jour nga saraxe benn kilo comme dañuy waxtaan ci communication faaw ñu jëfandikoo communication bi nga xam ne mooy tax ngeen mën a comprendre li ñuy wax
ndax buñ fi nekkoon di wax baati wolof kese dina bëri baat yoo xam ne danañ la ko waxal te doo xam lu muy firi bu boobaa nag njariñ bi dootul am njariñ dootul am solo su bëri waaw. mi ngi mel ne tey jii boo ne woon ataaya nga ne warga boo ne woon warga ñu bëri dañuy laaj luy warga waaw buñ doon wax oto nga ne daamar ñu bëri dañuy laaj luy daamar allo wala kooku ak seegul léegi nag kon da ngay wut 7 kilos de mil muy juróom-ñaari kilos yu dugub chaque jour nga xëy saraxe benn kilo waaye boo saraxee benn kilo ba noppi da ngay wirda xul a'uuzu bi rabbil falaxi téeméeri yoon muy 100 fois wirda xul a'uuzu bi rabbin naasi téeméeri yoon muy 100 fois ba mat 7 jours bu matee 7 jours nga jëndaat 7 kilos yu dugub defaat ko même chose comme ni nga ko njëkkoon a defee leer na da ngay jënd 7 kilos yu dugub bis boo ko tàmbali baax na loola it boo leen ci sonal seen bopp bis bu ma koy tàmbuleeg bis boo ko tàmbali baax na semaine bi 7 jours la bis yépp a baax nga jënd 7 kilos yu dugub juróom-ñaari kilos yu dugub saa soo xëyee nga saraxe benn kilo jël sa kurus nga def bismillahi rahmani rahim xul a'uuzu bi rabbil falaq min charri maa xalaq wa min charri gaasixin isa waqab wa min charrin nafaasaati fil xuqadi wa min charri haasidin isa hasada Maam Mor Mbàkke la soxla da ngay jël 78 753 13 13 78 753 13 13 loolu sama numéro cabinet la sama cabinet loolu mooy numéro bi wala nga woote ci 78 753 14 14 78 753 14 14 ñaari numéro yépp boo ci woote insha allahu taala di nga ma mën a gis ngeen bàyyi ci xelam na solo yaakaar naa leer na de wala numéro bu njëkk ba tey mi ngi dox 78 422 40 15 ba tey ko ci woote di nga ñu jot léegi nag kon yow mi am problème mu rab wala seytaane wala ab liggéey wala faru rab wala coro rab wala tëju wala umu bu mu ci man di doon lii ma wax nii boo ko defee di nga tàggoog moom définitivement te dootul ñëw lu say mbir dëgër dëgër gis nga Wéjuuf affaire yi complication bi weesuwul ñett yi cat rab wala liggéey buñ ne rab dugalaale naa ca seytaane ca biir gis nga cat ku ci mucc ci rab mucc ci ak njabar yàlla xam na ne sa àddina dina jag sa àllaaxira dina jag cat moom moo gën a bon parce que dafay topp nit ba ñu dugal ko ci biir bàmmeel cat bu rëyul semmal mbokk yi na ngeen góorgóorlu ci lépp lu leen di musal ci cat parce que cat mooy seul feebar bi nga xam ne dafay topp doomu aadama ba ñu dugal ko ci biir bàmmeelam man mii fekke naa ab rob boo xam ne man maa fekke kenn nettaliwu ma ca biir armeel ya fa ñuy denc néew bi ab xuloo am na fa ba ab xeex am fa ndax lan sama baay nee na woon kii ne sama yaay nee na woon sama maam nee na woon kii ne waxoon na ma nañ ko denc fee kii ne fii lañ koy denc ñii xëcc jëmale fii ñii xëcc jëmale fee kilifa ga wax ba sonn munu ca dara bañ gàddonte ay peel boobu néew cat jiitu na ko ci biir bàmmeelam rob ba bëri na coow bëri coow goo xam ne ba keroog ba ñuy génn ca armeel yooyee ca dëkk booba amul kenn ku ko ñaanal xam ngeen ne Sénégal dañoo bëgg polémique kuy polémique ca ngénte la di polémique ca céet ga waaye xam nga ne boo fekkee armeel ya coow am fa xam nga ne polémique boobu doo ko rate yàlla def na nag yàgg na li may wax nii mi ngi doon 2009 jëm ginnaaw du ma wax nag ci ban dëkk la waaye 2009 jëm ginnaaw la woon bu doon jamonoy technologie ji WhatsApp ak TikTok ak xawma Snapchat ak yooyu viral na li gaa yi naan viral Pape Cheikh viral na wër na Sénégal wër na àddina waaye heureusement jamono jooju booba technologie demeegul nii waaw téléphone am na waaye xëy na nii mu demee nii nga xam da ngay dugal léegi affaire yi tas booba demeegul noonu parce que 2009 jëm ginnaaw la woon waaw coow la ne kur ba keroog bañ koy suul ba ñuy génn ba ca sarax sa bañ demee ñañ bàyyi woon ca kër ga sax ñu koy ñaanal
ba ñëwee ba coow la indaale ñëpp far nekk ca polémique ba coow li kooku cata ko jiitu. moo tax léeg-léeg am ñu lay ñaanal naan la yàlla bu la cat jiitu sa biir bàmmeel. wee juuf lu ñu mën di def ci àddina nañuy muslu ci cat bu jaree sangu sangal sangul bu jaree suuru suurul bu jaree takk takkal ba ne sugg cat baaxul. bëri nañu gaaw a faatu te pourtant jotagutoon de mais cat moo leen fi jële mooy sabab bi yenn faatu yoo xam da ngay xam ne lii même bu dee lu naturel la cat moo tax kii dem moo tax boo muccee ci cat rek sa àdduna lépp mën naa jeg waaye bu la yàlla musalul ci cat wala nga sàggan ñemeeg feeñ ñemeeg fés télévision bu nekk nga dem toog fa rajo bu nekk nga dem fa wax rawatina suñu mbokki soxna yi xale yi bëgg nañoo feeñ ci télé yi suba boo woote woon casting sa kër fees dell ndax ñoom ñëpp a bëgg a feeñ ñëpp a bëgg a siiw ñëpp a bëgg a fees série bu nekk nga ne fa naam daraame yow takkoo dara sangoo dara ba pare bëgg a fees moo tax ñu bari ñu ngi tëdd ndeysaan léeg-léeg da ngay gis nit mu fël ñëpp di ko coow ñaari fan ñett nga ne anamu ñu ne la ma nga tëdd parce que dañuy xaw a sàggan ci seen bopp muy góor muy jigéen dee leen jóg ci seen bopp di wut ay sangati cat yu baax di ko jëfandikoo parce que am na solo dina tax nga mucc dina tax nga gudd fan dina tax nga wér dina taxit nga am alal ju barkeel bàyyi leen ci xel waaw moo tax lii ma wax nii daal képp koo xam ne def nga ko yii ma jot a lim yépp insha allahu taala da nga ci mucc